jëf mbokki si di internet yi Buzz Sénégal Actu dal leen ak jàmm ci xibaar doore ko nag li nga xam moo di candidature Bassirou Diomaye Faye ak samp gi nga xam ne Ousmane Sonko samp na ko nag pour mu dem ci élection présidentielle yi 2024 mais nag ki nga xam si nag moom moo di Bassirou Diomaye Faye rek daal ñu ci bëri rek am nañ yaakaar bu baax a baax na bu demee ci élection yi daal du yàgg dara rek ñu ne élection yi jeex na jël na ko ndax am nañ ci yaakaar bu baax ci kàddu ki nga xam moom moo di Ousmane Sonko ndax ginnaaw Cheikh Tidiane Dièye nag génn wax na rek ginnaaw nit ñëpp rek ñoo ngi wax naan dina retiré li nga xam moo di candidature am mais daal moom nee na moo ngi ciy dégganteeg Ousmane Sonko bu baax a baax te ci ginnaaw Ousmane Sonko la topp ku mu joxañ rek foofu lay dem moom mi nga xam moo di Cheikh Tidiane Dièye mais daal Bassirou Diomaye Faye daal candidature am daal instant bi ñuy waajal campagne bu baax a baax rek pour rek mën a doon li nga xam moom moo di jël réew mi ci élection première réew mi 2024 Ousmane